ngi ni sa keur la doon dem han jaxle dong eh acha acha ñu yegg keur ga mare mi ngi fofu dama ni jallo xamna ni ku man tranga ga han waye comme yow la doon set yalla dajal nañu fi han jaxle dong ma yeggati ma jam la ndax buma jaxle ya ci gaaw buma xife ya ci gaaw sa tante uli mat febar lol ba jaxal ma te ma ngi ni deureum na ma ray han ma tok khalat xamni nit fu mom yaakar rek fa la meuna dem sama xel ni yar ciow mani xara ma dem set dama sama borom ñaawul bobu wa xam nga oh ah li la ñenti temer yi dal la vie baxna li baxna dama
jappandi ci na xana goro li bax na jox ma gën kem ba ba deug yow koy comme def nga ni yalla la yalla sagal amin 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 man nak awma jot def len bayil ma delu wat legi ndax bi may ñew sax ni la jaar ndax dama mel ko xaw reer waye comme ni gëna gaaw xamna bayi rek ma def ni legi da am nga lan waaw mam bu sobe yal suma ndogo ba pare ma ak manam dinañ fa ñew hol ko jere jef jalla ñul mako bu ba deñ jere jef goro dina ko deñ jere jef goro merci jere jef ngam ñul mako bu ba sa jawel adina non la yalla baxna di mom ken xamul li mu don ah lama rana genn suwa ba legi ñewul ñu def ñu togg ndogu ñewul ñu def dara man xawma sax man fuma dugg ah way fi la xaru mu ñep xana bu ñewit na ma leta ba mu firima yow ya ñak jom deggantan ah yow waro mako lay xam nga luta parce que wala yow chen wakir ah pauvre nge ah yow daw sa ya ñew na sukar ko yoni ma touche sa badjan ñew na gis nga ni mu demé légui na ñu na le boucle du bouquet nak bouquet bi ne ko tuba di wax ci ko boucle moy sa ni jaay li ma jotto na racha tout ci dekk bi yépp mom la dajel fi xawma day wax deg xawma waxu sa deg da sa ni jay triyan la bacci lan ni ma sa umpan da fa feba ni ci clinique ni ma ron joxna ko ko man dama laaju li ngay wax yeb dama ne la xana ñun duñu ndogu man lool la laaj ah laaju ma lool laaju ma la ko togo ndogu na tay togo elek te hola bu mako laaj ha wala bu mako laaj yaangi deg wala wala nak bay da ba bu gante fami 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 dool la la tudde bi ga du kee ci man bele gi da nga ma wal sen dool bi sa ñu la ay asani jay ñu ne ni ñu wala Yeah.